Ali Baata Mbuub benn sama waa kër dañuy def buñ ko séenee ci mbedd la ñuy jëkk a def mooy fëx buñ ñëwee ni papa gis suñu papa Ali Baata ndax maa leen koy jàngal dama leen di jàngal ndax bu ma demee tugal dama fekk ñu di leen jàngal Louis XIV waaw roi Soleil ak di leen jàngal Lamartine ak di leen jàngal bu ko defee ma xam ne fokk ma rax ci yooyu waaw lu ko may àdduna tukki yooyu dama leen koy jàngal di leen wax seen maam yi ngeen am ñi ma ci gën a marqué di leen wax am ngeen maam mu ñëw wax Serigne Tidiane Sy c'était un philosophe un grand philosophe am ngeen maam mu ñëw wax Serigne Cheikhou Sy c'était un mystique un grand mystique am ngeen maam bu ñoo wax Baye Ali Sy waaw meram dafa féexal sa xol mbégareem dafa féexal sa xol ndax dafa sell waaw leen am ngeen maam mu ñoo wax Adi Sy ku yaru la waaw ci yéen yépp moo ci gën a yaru man leen waaye ci yéen ba mu daj ñaara ma ci gën a marqué seen maam bu ñuy wax ma xari si dëkkoon ca wetu raw da ko ak seen maam bu ñuy wax Abdou Si dëkkoon ca Jaksaaw man leen Abdou Si li ma marqué mooy daf ma jur te bokk ak man génération dafa lay jox beneen sentiment ci moom ndax yéen ay ànd niroo mbubb génn te mooy sa baay man leen daf ma ci marqué daan na xeex ndax man pour wane ni maa ko jur ma protéger ko te kat mënu ko waaw waaye bëgg na wane ni mooy sama way jur bu ma koy téye muy fëtër ñu ko ni ma faturuk nii yaa ibni faturuk nii walaay ndeysaan yooyu valeur la ma ni ko seen mam ma xari lim ma marqué mooy moo ma jëkk woon bàmmeelu Maodo booba xaw ma bàmmeel xaw ma Maodo dama ci jógee feebar yàlla xam na ko gis na ma rek jàpp sama loxo ni ma xam nga ma ni ko déedéet mu ne man maay sa baay ma xari si yóbbu ma néegam dindi meew tàngal jox ma téye ci sama loxo ñu génn dox ñetti tànk rek ma gis benn buntu dugg fa muy xeeñ cuuraay ak lit koleñ moom pièce ba mu yëkkati nii rek mu gis benn jàllu suuf mu ni ma kii mooy bàmmeel mu ni ma fii la sa maam Maodo tëdd fekk xaw ma Maodo gan laa teewoon xaw ma ko wante soxna mu dafay wax ni li ma yërëme xale yi mooy réalité yi ngeen dajeel doon naa mébét ñu dajeek moom ndax yu am valeur la yu mel noonu yu am valeur la ba moo tax mësuma fàttaliku boobaak léegi bés bu ma xëyee ba jant so te xalaatuma ko fi ñetti yoon yàlla xam na ko yooyu valeur la ak ni góor gi daan def ni soxna si daan def alxames jànguloo ñu solal la kaay dem sa kër na jaay nga dem ñu dugg waañ defar teranga yi defar njar yi lalaat ndesten yi
taal cuuraay yi tëxatal la ci bëccëg bi def loola sieste par force kenn du waxati ci kër gi bu ngoonee ñu bàyyi la nga sangu soluwaat ñu boole la ak ndaw mu yóbbu la nga ñibbi sa kër parce que sa najaay borom barke la tubaab yee ko employé jox ko maison de commerce yi ci gën a mag mu géré ko am ci barkeem dafay alxames la jàngu leen ngeen dem pour gis barke bi seen nijaay am bu alxames bi dellusee mu yabal la ci sa benn bàjjen bu nekk fii ci gannaaw dëkk bi këram ëppul 4 mètre benn néegu ñaxa fa nekk ñu ni nga dem yendu foofu alxames ji ci palais bi nga yendu mais alxames ji ci néegu ñax boobu nga yendu ci soo ñëwee mu ni bett nga ma ah xanaa ma seet na may def ndax nga am loo añi dajalaatu sànqal def ko espèce u laax soo amu fi waaye mu jëmb buri defal la ci ni la góor soxlawul suukar ah joxala sa laaxu buy nga lekk ba noppi mu génne romb jaan gi ni nga toog ah nga toog nii la jaan yi di rombe parce que ca gannaaw dëkk ba la bu beneen alxemesee mu seet feneen foo dem yooyu alal la ah yooyu alal la amatul yooyu alal la keroog bi ma waxee ni ma dama bëgg nga solu dafa am fu ma bëgg nga dem ca Ndakaaru ma dem solu ba noppi mu woo góor gi ma tudd mu ñëw mu ne ko Ousmane Diakhaté dafa sopp kër gi lool te kër gi it mu sopp Cheikh lool ma bëgg nga yóbbul ma fa Cheikh keroog Ousmane Diakhaté jooy na ba ma defe ni dana dem àllaxira ndoganal bi mu defaral ndoxu raxasu bi daf ci def suukar ni ma ndax xamatuma lu may def wallaay ndeysaan waaw wallaay ndeysaan ku kër ci Sëriñ Babacar wallaay gis nga yi mel noonu mooy alal yooyu mooy alal bu ajjuma ca Ndakaaru góor gi Njaay Sekk moo jur Mbay Sekk sunu mbokk mi gaañu ajjuma du dem këram ndax dafay julli juma ci biir dëkk bi bu ko defee mu di ko bañ a lu rétaay mu ni dem leen añi ca seen baay Njaay Sekk gis nga yooyu kenn mënu ko fay moo tax Tiwaawan réalité yi ci nekk yépp tabarkalla xam nañu ko te ñoom ñoo tax nu xam ko waaw Ali Baat daf ma daan wax nit Tiwaawan ku ngeen fini ak meen rek mu dog waaw yéen ak ñëpp a bokk yéen ak ñëpp a bokk tabarkal yéen ak ñëpp a bokk